مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم mbooloo mi maa ngi leen di ziar macha allah guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy màggal tey riis juddu gën moom la ñuy màggal tey ci bés bi tey soxna yaa ngi ni macha allah nekk ci waañ wi waaw fas yéene liggéey màggal bés bi tey ndax Seydina Mouhamed kenn mënu koo fay moo tax ñu bind jaam ñi bëri yërmande moom la ñuy màggal tey ànd ak suñu mbokki tiijaan yi nag ñu nekk ci bés bi tey di ko liggéeyal rek te yàlla tax macha allah bés Seydina Mouhamed bi tey waa ñoo ngi nii góor yàlla yaa ngi nii nekk ci wàllum organisation beeg ma ànd ak El Mouri sama caméraman macha allah damay dem ci soxna yi ci biti nag interroger leen laaj leen bés bi tey naka lañ ko gisee tey ndax guddi Seydina Mouhamed war ta yomb ndax baax na macha allah moo tax ñu bind jaam ñi Seydina Mouhamed soppee jaam ñi bëri yërmande moom la ñuy màggal tey àdduna tey foo dem Seydina Mouhamed tey bésam bi moom la ñuy màggal muy gàmmub tey guddib tey tey yaakaar naa tey kenn warta nelaw waaw ndax dañ ko war a màggal sant ko gërëm ko def lépp daal loo xalaat daal soxna yaa ngi ci guddi gi tey di ko màggal bernde yaa ngi fi ñu ngi taxawu gan ñi bernde yaa ngi dàq ndax lépp mooma kon tey dañ ko war a sant di ñaan yàlla ñu def ko at yu bari waaw ci soxna yi laa jëm nag waa laaj leen guddi gi tey naka lañ koy dundee ak nuñ ko yëgee tey ànd ak sama caméraman macha allah tey du yomb macha allah guddi yonent bi tey Ndeye Beye soxna Ndeye Beye ñu ngi lay ziar di la laaj guddi gi tey naka nga koy yëgee tey ak ban yëg-yëg nga ci am ndax daanaka démb ba léegi ñu ngi nekk ci wàllum organisation bi nekk ci wàllum bernde yi di sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bésam bi yombut riis juddu baax gën tey bésam bi tey foo dem ci àdduna ñu ngi koy màggal tey ban yëg-yëg nga ci am tey ci wàllu soxna yeeg organisation beeg yooyu. waa asalaamaaleykum waa DMTV maa ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax ci bés bi di ñaan yàlla lu ngeen mën ren rek bu déwénee yàlla ngeen mën lu ko ëpp ci barke yonent bi seen télé bi yàlla na nekk ay télé ci barke yonent bi di wax am contentement bu baax a baax ci guddig yonent bi waaw tey nag ñun suñu xel yëpp ma nga ci waawoon macha allah waaw gis nañ seen taxawaay bu baax ànd koog suñu mbokku murid yi waaw suñ nee yonent bi rek ñëpp la seen xol yi di sedd macha allah kontaan nañ torop jam ngeen jaajëf. jërëjëf soxna Ndeye Beye am na solo ñu ngi ñëwaat ci kanam ci waañ wi lañ jëm ci soxna yi ndax guddi yonent bi tey foog soxna yi foog ñu laaj leen guddi gi ni muy tëddee tey ak ni muy demee tey maa ngi nii ci waañ ci soxna yi asalaamaaleykum lu baree bare guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey foo dem ci àdduna bi ñu koy màggal tey nag kii ma taxawal mooy bàjjan moom amul murit amul tiijaan amul laayaan amul kenn moom daanaka ñu ngi fii ci Touba Maroc dax la ànd ak waa DMTV programme bu am daanaka loxoom a ngi ci màggal gi ni la demee woon gàmm gi ñëw war a demee noonu daanaka mooy responsabilité waañ bi moom la ñuy laaj guddi gi tey na koy màggalee guddi gi tey guddi yonent bi tey lan la ci sentir ak démb ba léegi daanaka ñu ngi ci affaire yi bernde yi mu taxaw leen affaire yi baax lool baax naa bëgg na ñëpp la yemale bàjjen laa taxawal nii suñu bàjjenay bàyyi moo tax ma koy laaj bés bi tey lan la ci sant ak lan la ci yëg bàjjen ziar naa lu bare bari maa ngi lay delloo ziar di leen nuyu di am kontaante rek ci bis bi yàlla may ñu fekke ko bis bi wax dëgg yàlla nit ñi kontaan nañ torop parce que démb ba tey ñëpp a ngi nekk benn ñëpp a ngi ci waañ bi amul kii doo xàmme kii la doo xàmme kii la ñëpp a bokk ndey ak baay di kontaan torop di jaajëfal ñëpp wax dëgg yàlla kontaan nañu guddi gi nag kenn moomu ko guddi nabi la waaw guddi nabi la lu ci waay def tamit bi yàlla boo ko réccu yal nañu yàlla may fekkee déwén yu baree bari dëgg yàlla kontaan nañ moom sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wax dëgg yàlla ku nekk rek dugal nga ci sa alal ku nekk def nga ci ku nekk rek jàppe na guddi gi bisam la dëgg yàlla kontaan nañu baax a baax di kontaan ñëpp di gërëm ñëpp dëgg yàlla mënoo lim waaye ku liñ naan ku lim juum rek mais soo na ñëpp rek ñëpp daj nañu kontaan nañ trop di gërëm DMTV moom di gërëm depuis burdu ba tey ñu ngi taxaw seen taxawaay rafet na yal nañ yàlla may ba ñu am télé yu baree bari vie nay gën a bari na ñëpp di abonné waaw bàjjen tey guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam kuy baax ba yegg si ci moom rek da ngay taxaw tey ñuy màggal bésam bi tey te jamono ji gis nga ko ni mu mel nii nit ñi seen comportement lan ngay wax ci ñoom ci guddi yonent bi nga xamante ne ku nekk da nga ko war a roy ci baaxam ku nekk da nga ko war a roy ci ni mu mel
ci bëgg jaam ñi ci yëg jaam ñi tey ji doomu aadama yi lan nga leen di soñ ci bés yonent bi tey ndax au moins sax ñu mën a changer son comportement roy ci yonent bi tuuti ndax jamono ji fi mu nekk nii changé koo xamante ne doy na waar. dëgg la ñun moom yàlla daf ñu woon benn yoon mooy yoon bi mooy Seydina Mouhamed ak suñu mag ñu baax ñi ku tegu seen yoon rek da nga baax di nga yiw sa nit moom yiw ak baax dafa bokk ci moom di ñaan rek ñu gën a defaraat comportement yi gën a boole xol yi gën a nekk benn loolu moom suñ ko defee rek lu ñuy yóotu yëpp dañ koy am waaw. waaw jërëjëf waaw ànd ak waa DMTV sama caméraman El Mouride ma ñëwoon ci waañu rek jàkkaarloog bàjjan doon ko laaj question ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy roy lu baax ci moom ngay roy yàlla day xool ci moom yërëm jaam ñi waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo fay ndax moo tax ñu binduñu kon tey ji bu nekkee ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko màggal tey daanaka question bi nga xamante tey ji moom laa posé bàjjan mu tontu ma daanaka am na solo ndax war nañ di bàyyi xel yonent bi ndax baax na ku ko tooñ mu baal la kon àdduna amul solo dañuy war di jéggalante di jëllale xam ne àdduna amul benn solo di xool ci yonent bi ni mu baaxee ni mu tabee ni mu yaroo ku ko tooñ mu baal la kon àdduna bi ñi war nañoo defaraat seen toogaay comme tey ji yonent bi la ñuy màggal ko ku ne war ngaa roy ci moom ànd ak waa DMTV sama caméraman ñëwoon ci waañ wi ci yeneen i soxna ci yeneen i programme incha allah ñu ngi ñëw ci kanam bàyyeeguñu incha allah jërë ngeen jëf. Babacar Sy guddi Seydina Mouhamed moom ñun ñëpp la ko jaral ñëpp Tijaan yeeg Murid yeeg Laayeen yeeg ñëpp si biir la macha allah ndax la moom c'est bon. waaw macha allah. waaw am na solo macha allah am na solo ndax moom ci moom la ñuy roy waaw ma toog ak soxna si nga xamante ne démb ba léegi ñu ngi woon ci wàllub liggéey bi. nekk ci guddi yonent bi tey sallallahu alayhi wa sallam tey lan ngay soññ soxna yi ak lan nga leen di wax ci guddi tey bi. di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Maolana Cheikh Ibrahima Niass waa kontaan rek ndax bis bi moom bu ci tolloo xaal la ñuy demee wax dëgg lu ñu am ak lu ñu mën ak lu ñu mën ak lu ñu mun ndax Seydina Mouhamed jar na lu nekk jar na lu ne jar na bàyyi say nelaw jar na bàyyi say yitte yëpp ndax moom mooy lépp sans moom ñun duñu am tey bu ñu bindee ci jëmmam lañ ñu bindee macha allah kontaan nañ soxna yëpp kontaan nañ xaal daal la ñuy demee fi mu ne mënuñoo wax mënuñoo def dara kontaan nañ bég nañ daal waaw macha allah. waaw macha allah am na solo nga leen di soñju yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko xam ne boo dee baax ci moom ngay roy boo dee bëgg doomu aadama ci moom ngay roy baax na jikko riis na juddu tey bés bi tey lan nga ci sant dem ba léegi ñu ci waañ ak soxna yi lan nga leen di ñaanal ci bés bi tey. asalaamaaleykum soxna Kiné maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la baalu ak di leen baal ak di rafetlu tey seen taxawaay macha allah am na solo soxna yi de leen rek laa leen di ñaan ñu gën a dëgëral seen pas-pas ndax nit amul lu du pas-pasam muy murit muy tiijaan muy laayeen nit dafa war a dëgëral pas-pasam di wax am nañ contentement trop ndax ñun amuñu ku dul yonent bi moom rek lañ am ndax moo ñu woon lépp moom la waaw di wax kontaan nañ lool di wax ne ñu ko commencé ci bisimilah yàlla nañ ko yeggalee ci alhamdulilahi rabbi alamin ñu yàgg a teewe ay gàmm wax dëgg yàlla kontaan nañ ndax fii mënoo xàmmee murit moo xàmmee laayeen mënoo xàmmee tiijaan ñëpp benn lañ kontaan nañ lool di ñaan yàlla rek gën a dëggalal suñu pas-pas asalaamaaleykum. am na solo macha allah ànd ak waa DMTV sama caméraman El Mouride ñu ngi ñëwaat ci yeneen soxna ci kanam ndax guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey dañ koo fas yéenee màggal macha allah Touba Maroc ndax la jërë ngeen jëf ci kanam incha allah rabbi.